ñu la mën a jur ñoo mën a jur xale yi avenir du Sénégal ñoo ñëpp ñoo jël seen avenir teg ko ci loxo parce que loolu mooy politique en fait teg ko seen loxo quoi yow nga dégager ses responsabilités jël responsabilité bi ñu la jox nga teg ko ci loxo benn nit boo xamante ne ay caprice am kese bakkanam kot loo topp problème yu Ousmane Sonko am yëpp ci Sénégal ak li nekk nii yëpp bakkanam kese la Sénégal di dellu ginnaaw di gën a am problème parce que benn nit la rek ak bakkanam. Naby Vision. maa lay wax lu garaaw Diomaye loolu la jël avenir u Sénégal la Diomaye jël teg ko ci loxo koo xam ni bakkanam kese la topp. ndax da nga jàpp ni kon quelque part dafa xaw a. Abdou Karim Gueye chaque jour ma fàttali ko léegi li ma lay laaj leen la demal ñi lay yónni ci plateau yi nga laaj leen lan moo leen tere jàkkaarloo ku sell ki ndax dégg nga leen cette fois ci nee nañ dañuy boycott li nga xamante ni moom mooy ñëw ki nga xamante ni moom mooy en fait PM fële ci assemblée nationale ngir pour ay question actualité ñoom kay am nañu en fait occasion posé ko question laaj ko fi réew mi toll wax ci mal gouvernance gi demee na yow nag dañ seetlu bi nga dalay wax ba léegi ba léegi tega ko dara du nekk si daal bu dee ñun ngay xeexal ñun moom wax dëgg fa yàlla soxlawuñu ko bu dee ñun ngay xeexal lan moo la tere dem ci ay débat contradictoire waaye dañoo gis ni ça fait un moment defatoo ko te pourtant ci nguur Macky Sall nekkee daan nga ko ñeme def parce que boobu noonu tu étais à côté du peuple di défendre li nga xam ne moom mooy dëgg waaye ay fenn moom boo koy défendre moom doo nangu kenn koo xam ne léegi nag li nga xam ne moom mooy média dof yeeg naa pex yi mën nañ lay invité tàllal la micro ngay wil Abdou Karim Gueye dama wutil liggéey pour man loolu moo gën góoru yàlla da ngay ñemee ñàkk dundee am loo moomal sa bopp ngir ñu bañ la noot gaa yi ngi lay def mala te yëgoo ko de dèjà def nañ la jàmm ba pare le fait que tey ñu lay fay ngay dem ci plateau yi di wër di fen kii raw na la raw sa bàyyi raw sa ndey muy ki Seydina Ousmane mu sell ñun ñoo ko choisir te ba tey ñu ngi continuer di ko choisir ñun ñoo ko daan xeexal di wàcc terrain di ko ñàkkante ñu ngi nii ba léegi découragé wuñ au contraire tey lañu gën a jàpp tey lañu gën a gëm donc nag du say wax yu sew yu ñàkk fayda yi nii moom mooy tax tey ba nit ñi déplané wala lii ak laag leen dama wuti loo def dama wuti liggéey de grâce Abdou Karim Gueye xanaa amoo ay doom Abdou Karim Gueye xanaa amoo ay mbokk Abdou Karim Gueye xanaa amoo ay frère Naby Vision. mais ñàkk jom bi ba kañ ab ponkal bu ne lëng am doole am lépp nga ne doo liggéey wër di fen rek mais ça c'est catastrophique ça. waaw salaam. jantal bu Sonko la moo ñëw ci Abdou Karim dama gis nga def benn sortie di wax naan ñun dañ juum Sénégal dañ juum votel Diomaye ak Sonko dañ juum xamuñu ko woon mais actuellement ñu ngi koy rëccu parce que ñi mun ñoo yore réew mi loolu nga wax Abdou li nga wax yëpp ànd nañ ceeg yow amul problème lépp loo wax ànd nañ ceeg yow amul problème mais li ma xam ba xam mooy yow nga dajale sa famille laa wax sa famille yow ak sa papa ak sa yaay ak sa maam ak sa tante ak sa nijaay ak sa yumpaañ ak yaa may dégg say bàjjan ak say rakku yaay ak say ñëpp nga dajale leen laa andi leen Diomaye moo leen gën Sonko moo leen gën Abdou yow dangaa ñàkk jom amoo benn jom yàlla xam na ko yow boo amoon jom di nga bàyyi ñii parce que yow saa boo defee sorti wax si ñoom Sonko wala si ñoom jom wala si Diomaye nga dégg say baaxu maam saa boo defee sorti génn wax si Diomaye wala wax si Sonko nga dégg sa baaxu maam waaw munoo am jom bàyyi ñii dana am kudd duñu laq mukk ñun ñooy seeni kudd saay boo génn wax leen naka sul noonu ñu génn waxal la say baaxu maam yàlla xam na ko. Naby Vision. Abdou Karim amal jom nga dem liggéeyi yow de ban métier ngay def yow dama jàpp ne amoo métier quoi yow xam naa amoo métier si rab bi nga yaakaaroon te mënoo rab bi doxul yaa ngi may dégg nga ñëw jàpp ci langaamu ci politique bi yaa ngi may dégg yaakaar na xëy na woo ci langaamoo dinañ la jox poste dina kenn faalewu la kenn joxu la poste kenn defu la dara nga jommi nag fu mu toll léegi la dese mooy taxaw di xaste affaire góor jigéen yooyu taxaw di xaste di wax lu kenn xamul moo la dese de ba fekk amoo métier da ngay taxaw ne carrément aw ma métier bu ko defee gouvernement bi mën na la sax am fu mu la dugal chaque fin de mois nga am looy mos ngay liggéey wutal la benn liggéey
loolu ngay def mais su fekkee ne amoo métier amoo poste amoo place xëyoo gontoo yettoo dafoo dara nga yaakaar nga la jox poste kenn jox la poste nga toog di saaga di def lu ne loolu fajul loolu maanaam réglewul situation bi da ngay am jom am fulla am fayda yaa may dégg wax sa problème ñu faj ko mais tant que waxoo sa problème kenn du ko mën a faj waaw waaye nag nekk si réseaux sociaux yi di saaga di diaboliser di xaste di yàq der di tumalaate lu ne nga dugg ci loolu faju réglewul situation bi Abdou Karim déedéet luy régler situation mooy lan taxawal publiquement nga génn nga ne man liggéey laa bëgg awma liggéey wax dëgg yàlla rab bi laa yaakaaroon te mënumaa rab yàlla dogal na rab bi mënuma see réussir maa ngi nii nag awma liggéey xëyuma gontuma yettuma defuma gat maa ngi nii bu ko defee ñi ñuy dimbali la waaye lii fajul situation bi déedéet te ñi ngay topp di xas di waxal lu ñaaw ñooñu dañ laa raw say mbokk dañ la jéggi say mbokk dem seen yoon. Naby Vision. parce que ñàkk fayda weesu nit ki la raw nga topp ci ginnaawam di wax suba ak ngoon nga nekk fi nga nekk benn place rek xëyoo gonto yettoo di wax ci nit koo xam ne kooku dafa avancé dem yoonam nga nekk fi di wax pour lan Abdou amal jom am fayda am fulla am fayda moo gën ñàkk nga fayda trop sa ndal bu set bii. non ziar naa la non gars yi dañ leen xam nga Sénégal moo bëri problème ba da ngay wax fenn ba mu jëfaat feneen fi mais gis nga libanais yi li Guinée def ak ñun tôt ou tard dinañ fa jëm ak ñun parce que Côte d'Ivoire ñu ngi ko commencé foofu maanaam lépp question de temps la rek. Guinée yi ñoo fi gën a yàgg libanais yi parce que Guinée 58 dañ fi daw Sénégal 58 libanais yi 75 lañ ñëw mais Guinée yi nag dañoo dem ba ñu si bëri si ñoom xam nga jàpp ne léegi jot na ñoom ñu affirmer seen culture te nag su ma nee Guinée yi tooñ benn pàcc la ci Guinée yi muy pëlu Guinée bi maanaam dem ba finalement jàpp ne léegi culture sénégalaise jot na moom mu dingat ko bu ngeen xoolee naar yi jógee di indi seen jàngale ci réewum Sénégal di ñu bëgg a def arabisation forcée maanaam xam nañu ne l'islam mbind bi texte bi arabe la mais ñun du ñu arabe man sama yoon nekkul ci arabe fraterniser wu ma ak ñoom xaritoo ma ak ñoom man daal jullit laa diine gi yàlla moo ko moom. Turquie yi c'est des ottomans ay ottomans lañ duñ ay arabe boo demee Turquie nga ne yéen ay arabe ngeen mun nga fa dee dañ lay rey moo tax Turquie ci monde musulman bi moom rek moo ci ñemee doxal l'islam pare assumé ko. Arabie Saoudite bédouins yi de base ñoom ay nga ma yàlla baal ci kàddu gi ñoom c'est des soumis ñoom dañoo jébalu ci États-Unis ñoom ba jeex xam nga iraniens yi ñoom c'est des perses ñoom duñu arabe ils n'ont rien d'arabe ñoom ils le refusent catégoriquement duñu arabe foowe wuñ ko sax Turquie ottoman lañu iraniens yi perse lañu irakiens ay mésopotamiens lañu xam nga libanais yi ay lan lañu sax ay araméens lañu langue arabe sax ci boppam sax amul ku gëstu dëgg langue arabe ci boppam amul ça n'existe pas dañ ko créé araméens yi ñoo ko moom arabe base bi même texte yi li ñu bind ci jàngale araméens la ñu woon après la langue arabe ñëw mu am ay modification palestiniens ce ne sont pas des arabes c'est des sabins arabe dëgg bu ñu demee sax ba di ko utal origine nan nii la mooy lay yéménite te saoudien yaa leen di bombarder seen i moromu jullit donc ñun dugg ci suñu dëkk bi inspecteur Gadget mi xam nga Cellou Dalein Diallo mi moom ñëwul rek installé wu de moom dafa nekk di lal ay réseau maanaam ay tentacule boo jëlee pieuvre tànk yi ay tentacule lañ koy woowee. Naby Vision. tànkam yu bëri yooyu bii da koy dugal fii mu dugal ko fii bi mu dugal ko fii ñoom ñaari volet la ñu am volet ethnique dañuy développer communautarisme mais basé sur le refoulement des autres communautés ba pare nag ñoom dañuy tëju créer fermeture ak volet politique dañuy xool ku ñu gën a ñurul mbokk wala ku ñu gën a waasoo wala ku ñu gën a askanal ñu dem ànd ak yow moo tax mu garaaw mais Sénégal nag ngay gis ne sunu généraux yi duñ jàng xam nga jàng voilà dinañ jàng am façon diplôme bu ne mais malheureusement sobuñu duñ gëstu xam nga gis nga réew am na foo xamante ne boo fa tolloo wala yenn responsabilité boo fa tolloo sa xel day critique souvent di nga xalaat dara sax ñu ne xalaatu dof nga xalaatoo xalaatu dof ki koy interpréter wala ki nga xamante ne mooy sa intellectuel moo la jàppee dof mais c'est être visionnaire tactique n'est-ce pas ba pare nag derrière nekk quelqu'un de vigilant et alerte réew da nga koy càmbar da nga koy téye malheureusement sunu gouvernement yi sunu état yi amuñu ay grands théoriciens politiques autour d'eux gis nga occidentaux yi loolu la ñu ëppalee ñoom tout ça calcul mais ñun malheureusement amuñu prévision amuñu dara
dañuy tëñëx di dem ak di def politique ci anam bu mu gën a salté xam nga. mais gis nga sunu dëkk bi ba pare état maa ngi leen di jox début de solution gis nga bu ngeen bëggee problème bi commencé wàññeeku wala mu dakk commencé leen par am mainmise ci commerce de détail bi Sonadis dellu si waat Sonadis bi day amu leen xaalis bu teg leen titre de séjour xaalis bi ngeen si jëlee ngeen financé Sonadis ak système d' entreposage bi n' est ce pas entrepôt yi ngeen stocké am ngeen port donc ça vous coûtera moins d' argent pour du dugal ak di génne import export bi lii des mooy structure boutique yi am ci contrôle di def inventaire am politique de tarification am ay prix unique d' affichage n' est ce pas am hygiène propreté am roulement bu correct n' est ce pas di def seen rotation de façon journalière commerce yooyu nag ngeen développé ko ci koñ par koñ secteur par secteur boutique Pël Fuuta yi commencé daanu ndànk-ndànk de façon légale nga am mainmise ci sa commerce intérieur di fixer say prix Sénégalais di dem di jënd foofu ngay jaay fruits di jaay légumes n'est-ce pas bu demee ba mu commencé am doole nag nga dugg nag ci secteur viande ak frais xam nga comme ça pomme yeeg yooyu noonu oranger yëpp ñu koy jaay ci ay lieux yu set entreposage bi normal stockage bi respecté ay normes. Naby Vision. xam nga état di mën di suivre ñoom bu ñu demee ba gis ne nit ñi jëndatuñ ci ñoom ñu ngi jënd fa mu gënee fa mu wóoree fa mu baaxee dinañu conforme ànd ak askanu Sénégal wala ñu sàkk pexe mais fi ngeen leen bàyyi nii ñu stagne nii ñoom dañuy développer un état un certain état parce que léegi seen avenir Sénégal lañ ko gis te suñuy doom yàgg duñ ñu ko baal dinañu taxaw jàmmaarloog ñun xeexee ñun ñi ñu defee ay live di critiquer Senghor dinañ toog ñu naan Sonko baaxul diw baaxul keneen ak keneen baaxul